ba ànd ak yow liggéey bi bari ci ñoo xamante ne nag ñii dañoo nekkaat ci yeneen warab defi xidma ñii it xëy na seen tànk diis ba mënuñoo ñëw waaye biñ ko yëglee kenn ku ne xool nga la nga ca man nga dugal ko ca mu yóbbaale ñaman ak ñamanul ñëpp rek ñu ñëw ngir fas yéene la ko jébbal ngir ziyaare la ko bu baax a baax ci barke bis bi ñu nekk tey sàkku bu baax ñaan nga ñaanal ñu baax te nangul ñu boo ñu nangule it ñaanal ñu si barke waaw bismillah jërëjëf man daal ñu ma leen ko daan waxee ci booloo yu ñu jëm dama koy wax waxaale ñëpp dibal ñi nga xam ne kenn ku ci nekk am na benn yu fay dem dafa yóbbu seeni alal seeni ñaq man li ma ci gëm mooy dajale aw ñaq fa lañ ko fekk fa lañ koy bàyyi kenn mënu ko fay jële waaye moom bokk na ci li ñu ci gën a ñor loo xam ne dañu seen noppal te mu waroon doon suñu liggéey mooy ni ngeen dajee nii ñun daa bokk suñu liggéey ñu den wër yéen ñëpp dajale leen jaarale leen ci yoon wi nga xam ne ci ngeen nekk loolu moo doon loolu suñu liggéey la ku ko def ak ku ko defut waru garam la buñ ko yombalee nag daje ci seen biir te mat ay benn kaar-kaar te li nga ciy dégg xëy leen wax ci diw bariwul loolu moo ñu ci gën a ñor ndax loolu ñun ñoo ko waroon a taxawee suñ kam kàttan ba muy nosoo noonu buñ ñu ko yombalalee nag ñun dafa mel ne kon suñu aajo tàmbali naa faju ci googu fànn waaw duñ jox kenn nag mu sañ a bañ a jël ndax day am lu muy niru waaye nii nos bi demee kenn ku ci nekk di góorgóorlu ci ak jub loolu suñu liggéey la boo xam dañu saan noppal loolu moo ñu ci gën a neex loolu lañ ci sant yàlla di leen ci ñaanal tànk bañ caa teggi ko xel bañ caa jóg bët te caa teggi ko waaw loolu daal moom na nga ma ko jot li suñuy sant si mbooloo mi yëpp foofu nga xam ne da nga ne itam ñenn ñi dañuy ne fi ay barab dañ leen koy nangul ndax ñun tam dañoo waroon a ànd ak ñoom nekk ci barab yooyu waaw kon dañ ñu nekkal foofee ñu nekkal leen fi waaw ñu ngi sant ci gërëm asalaamaaleykum yal nañ ko fekkee déwén te weesuwaat ko te ànd ko wér ak ko tal ak asalaamaaleykum sant nañ